dañuy njëkk a yëkkati xibaar boo xam ne la li tubaab naan cas d'école xibaar bu neex la waaye aussi luñ ci war a jàngat la muy fan yi yaa ngi dégg saa su ne ñu ne dañoo jël njàngalem Serigne Touba wala biographie Serigne Touba daal di koy dugal ci njàng ak njàngale dafa am nag lu xew mooy ma nga xewee ci réew mu ñuy wax Italie benn xale boo xam ne soxna Mbène Mbàkke lay wuyoo fekk baax Touba waaye ma nga ca Italie fa lay jànge fa la dalee yàlla def ba bërki démb mu soutenir def mémoire am ci jiyaatu Seexul Xadim maanaam Serigne Touba ak jiyaat ci la def thèse yaa ma gën a xam loolu waaw la def mémoire am soutenir ci waaye dafa am lu ca xew mooy Serigne Touba moom mu wax ci mbir mi dafa wane beneen facette l'islam parce que am na ñoo xam ne ñu bari ci àdduna bi dañoo jàpp ne l'islam diine terroriste la fitna la moom xale boobu mu ñëw gëstu diggante jumaay Tuubaa ji daaray kaamil ak isbu tarxiya macha allah bind lu tolloog 300 pages maanaam ñetti téeméeri page ci italien la ko bind nag looloo ci gën a doy waar léegi moom dañ koo jàppee comme ku italien boo xam ne dafa da doon soutenir def même toog jury bi di ko déglu mu dellusiwaat ci jaar-jaaru Serigne Touba thèse ba jiyaat li mu wanee ne maanaam l'islam du diine terroriste am na benn góor yàlla bu fekk baax Sénégal ci Bawol jiyaat na wane ko ci liggéey wane ko ci jaamu yàlla wane ko ci tarbiyu wane facette boo xamante ne tubaab yi thèse ñi nga xam ne ñoo ko doon jury pour atte ko Italie seen gouvernement dañu ne kuy def sa mémoire téeméer ak fukk mooy note bi gën a mag maanaam buñ lay noté dañ naan téeméer bi gën a mag comme fii niñ naan 20/20 téeméer ak fukk mooy note bi gën a mag li ci jaaxal nit ñi mooy xam nga téeméer ak fukk ak ñett fukk boo amee juróom-benn fukki rek mën ngaa jàll am nga sa moyenne bi xale bi italien yi ñu ngi ko may ci téeméer ak fukk ñu may ko téeméer ak fukk lépp la jël lépp la jël lu kenn mësta gis te li ci gën a doy waar yónnee nañu ma vidéo yi maanaam président jury bi daf doon jooy comme xale bi nga xam ne Mbène Mbàkke mi mu ngi def thèse bi loolu expliqué Serigne Touba ci italien loolu mooy étonnement des jurys voilà kon ñoom xamuñu ko te mosuñ ko dégg xamuñu ko mais liñ ko dégg li mu jaar ak ni mu def soutenir wax jiyaat xam nga daf ko contextualiser parce que gis nga li xew Palestine am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne l'islam dina terroriste la ay bomb ak yooyu mu wane facette boo xam ne ni sëriñ bi jiyaatee ba jaaxal tubaab yi kon dafa mel ni ñun ñu bëri sax xamuñu li sëriñ bi liggéey xale boobu nag tey moom la ñu fexe ba ut numéro am à travers ay transactions ba gis ko dafa bañoon ne du wax parce que dane moom dafa jàng nag liggéey def li mu war a def ñu yóbbu waxtaan ak moom pour ne ko cas d'école la parce que dafa tombé ak jamono yoo xamante ne kilifa gi Serigne Mountakha jël na dogal ñu jël biographie Serigne Touba dugal ci ko ci njàng ak njàngale système bi ñu dugal ci njàngaleem Serigne Touba Khadim Rasoul ci jamono yoo xam ne am na kuy def mémoire am ca Italie jël fa meilleure note jël teesam sukkandiku ko ci Sëñ Touba ñu doon jihaatee ñu jox ko ci la mu waxoon ne ni ujaahid bil ulum wa bi tuqaa ci xam-xam ak ragal yàlla lay jihaatee macha allah ak pacifique maanaam ni tubaab naan résistance pacifique bi nga xam ne boolewul dara ak ay jaaseek loolu ñu naan xat damul waaw noonu la ko sëñ bi defee woon nañ ko dugal bu ko defee jéem a jël soxna Mbène asalaamaaleykum soxna Mbène ñu ngi lay nuyu maa ngi lay ziare si Modou Makhtar maa ngi leen di ziare d'abord dañ lay féliciter di la jaajëfal jërëjëf di la wax ne la vraiment gis nañu thèse bi li nga liggéey ñu ngi la ciy félicité bu baax a baax mais dañoo bëgg rek nga dellusiwaatal ñu soxna Mbène naka nga def ba tey thèse boobu
li nga bind ci lan nga bind ci thèse bi ba ñu gis tubaab bi jury yi nga xam ne ñoo doon àtte sawatina président jury bi di jooy comme xale lan moo xew lan nga bind ak lan nga wax ci sa thèse boobu ba tax nga am meilleure note nga am note boo xamante ne daanaka sur 110 ñoom ñu may la 110. waaw maa ngi tout d'abord ziare ñi lay déglu di la ziare yow di rafetlu tamit ni nga bëgg ne ñu teewee ci donte matewuñ ko tuuti nañ ci waaye ñu ngi lay ziar di la jaajëfal thèse bi nag dafa dooroon suñu yéene rek ñu indi li nga xam ne mooy jihaad nafsi wala ñu gën koo xam si jihaad al kabir mooy le grand jihaad mën nañ ko traduire noonu parce que fii ñu nekk si wala occidentaux yi la ñuy wax plutôt médias yi suñ déggee jihad rek dañ koy traduire directement que mooy la jihad italien ñoom la ñuy wax parce que ñoom la jihad parce que guerre la guerre la ñuy wax la guerre sainte la guerre sainte la guerre sainte la ñuy wax donc dañ koy traduire directement que jihad mooy guerre sainte et par contre guerre jihad lutte la lutte boo xam ne mën nga koo def sooy jaamu yàlla mën nga koo def musulman yi dañ koy def tous les jours murid yi dañ koy def tous les jours di jaayante sëñ Cheikh Ahmadou Bamba da koo def tey ba doon suñu référence waa liggéey ko donc exemple boobu rek laa leen indil contextualiser ko dugal ko ci biir l'islam ci biir ñi nga xam ne dañuy dund tasawuf loolu rek laa leen indil waaye fi seen yaram gënee dawe mooy que le fait que Cheikh Amadou Bamba moom ci boppam dafa jihaad moom ci boppam dañoo wan ñi nga xam ne parcours bi nga xam ne mooy tarbiya parcours bi nga xam ne la murit di jihaate ak boppam ak i passion muy nafs ba mën a àgg foo xam ne jege suñu borom léegi loolu rek lañ leen indil mais ñoom fi ñu seen yaram gën a dawe mooy bi ñu leen liiralee xasida bi nga xam ne mooy yaa jamlatan si italien bi nga xam ne sëñ bi mi ngi ciy wax que français dañ ko accusé que day jihaad que jaamu suñu borom la ak jaamu yonent bi la moom tamit mu confirmer leen que dëgg la jaamu suñu borom la jaamu yonent bi la waaye tamit que ñoom ñi ngi wax que dafa yor ay arme këram ndax day préparer jihaad mu wax leen que moom effectivement day jihaad mais day jihaad pour suñu borom bëgg ko pour gën a jege suñu borom waaw pour jihaad ak téere yi day jihaad pour être pour gën a pour perfectionner maanaam boppam waaw boobu lañ leen digal après ñoom tamit seen yaram xaw a daw tuuti. après ñoom ci lañ la jox note boobu. waaw après lañ génn ñu duggaat commission bi programmé fii noonu lay dangay duggaat commission bi programmé que kii nga soutenir nga sa kii bi jàll nga ko doon nga docteur et après si dañ ma jox note boobu. docteur fan nga defee gëstu yooyu noonu. gëstu yooyu nag maa ngi ko def parce que man sama stage Sénégal laa ko defee. maa ngi ko defee foofu entre Daaray Kamil bi ma ñëwee di def sama stage sama papa boole ma ak doomu sëñ Moustapha Diatara bi nekk Daaray Kamil ma def ko foofu. waaye tamit maa ngi ko def tamit jënd ay livres yoo xam ne ku si mel ne sëñ Cheikh Anta Babou boo xam ne moom histoire lay jàngale Amérique mais dafa bind moom tamit si jihaadu Cheikhul Khadim ak ku mel ne sëñ Ousseynou Gueye boo xam ne préface wu livre am bi sax Cheikh Mountakha moo ko def maa ngi ko def ak xasida sëñ Touba yi ak xasida bu si mel ne Masalikul Jinaan boo xam ne sëñ Cheikh Gaynde Fatma traduire na ko bu Cheikh Moustapha Bassirou si français boo xam ne rakkam sëñ Cheikh Awa Balla man moo ma yar moo ma ko jox waaw maa ngi ko def entre livre yooyu daal. te loolu yëpp da nga ko traduire en italien. waaw dama lire après ma jël kii yi nga xam ne moo ma ci intéressé pour démontrer sama thèse.
docteur lan ngay wax xale yi nga xam ne ñu ngi commencé jàng te ñu jamono yi gis nañu ne lii di xasida ci biographie Serigne Touba ren kilifa yi jël nañ dogal dugal ko ci njàng mi am na lan ban message ngay lancé ndaw ñi. ñun loolu dañ koy rafetlu ndax amuñu sax luñ siy commenter ndax su ko sëñ Mountakha jëlee décider ko moom ñun ndigal rek dañuy exécuter mais dañuy ñi nga xam ne ñu ngi ñuy déglu te peut-être bokkuñu tolluwaay dañuy wax que exemple Cheikh Ahmadou Bamba exemple la si au-delà que ñuy dund tasawuf ñi nga xam ne dañuy bokk si benn tarixe wala déet mais exemple la si l'islam bi yëpp parce que dafa wane exemple boo xam ne jaayante pour am liberté sans pour autant muy dugg si politique bi parce que dafa masa te boppam dafa masa écarté aussi si vie politique bi mais dafa masa jàngale ñu bëggante ñuy dimbalante entre ñun muy addiya di liggéey di mettre au service si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko njëkk a def mais entre ñun tamit ak suñuy sëriñ ci suñuy sëriñ commencé ko mais te soo gisee mouridisme ni muy doxe tey loolu mooy fondement bi te tey kenn mënut a wax ne mouridisme du exemple sëñ Touba ñëwut tey ne Mbàkke laa sant ne damay teg tarixa boo xam ne tudd Mbàkkiya wala mu tudde ko noo xam ne yow soo waxee tarixa bi rek da ngay xalaat ne Cheikhul Khadim la moom dafa jël mouridisme murid mooy ki nga xam ne day aspirer ñiy dund tasawuf yëpp di bëgg a aspirer ay murid lañ donc baatu arabe bi la indi donc tey su ko sëñ Mountakha indee ñu bëgg ko dugal si njàng mi loolu day wane li nga xam ne mooy universalisme bi nga xam ne mouridisme mooy caractéristique bi waaw te loolu exemple la si ñun ñëpp te ñun waruñoo dem di jéggaane di jàng ay Max Weber wala di suivre ki nga xam ne moo fondé Twitter wala tey wala tey ñu naan ok Gandhi mu non violence la waneeg yooyu am na prix Nobel te Cheikh Ahmadou Bamba nekk Sénégal ñu moom ko loolu mën ta nekk te moo fondé premier tarixa bi ñu fondé ci Afrique subsaharienne di Sénégal Cheikh Ahmadou Bamba moo ko fondé te teewul mu xëcc ko ci boppam donc exemple la daal pour ñu soxna Musli soxna Mbène maa ngi jéglu maanaam bi ngay def sa recherche ñëw fii ci daaray Kaamil doon waxtaan ak sëñ Ousseynou Diatara moomu ak ñi nga doon gëstu di lire téere yi ci njaboot gi nga bokk waaye teewut am na xëy na loo xam ne bi ngay gëstu gis nga ko ci sëriñ bi yëg ko te xëy na xamoo ko woon loolu yéegal sa niveau yokk sa pas-pas ci sëriñ bi loolu ndax mën nga ñu ko baaxee loolu est-ce que mën naa koo wax maanaam dafa doon loo xam ne dafa muur woon daal yaakaar naa si suñuy bët parce que tey du ndax da nga siy juddoo nga sant Mbàkke wala nga juddu say parents doon murit nga jug ne yow murit laa mais le fait que di ko jàng le fait que nga xam kat mooy Serigne Touba dafay am leneen loo xam ne man tey mënuma leen koo expliquer mais dafa am leneen loo xam ne pas-pas bi nga yow da ngay gën a am ambition ne man damay góorgóorlu pour doon murit parce que wax ni doon murit yomb naa waaye il faut nga xam sëñ bi pour nga mën a doon murit yaakaar naa. Macha Allah. lan mooy projet yi balaa ñu lay bàyyi fi mu nekk nii comme léegi docteur la ñu am. ngeen ñaanal ma rek fi mu ne nii daal ñu ngi si liggéey beeg yooyu rek comme ni ñu ko sëñ bi jàngale ngeen ñaanal ma rek tamit ñu suñ borom musal si cat ak yooyu yëpp incha allah rabbi ñu doon ay murid sadiq waaw comme ñun taalibe yëpp niñ ko bëggee ñu doon ko di ñaanal sëñ Mountakha Bassirou yàlla na fi yàgg te wér. jërëjëf soxna Mbène ñu ngi lay bàyyi. jërëjëf sëñ Modou Makhtar jaar naa la bu wér. mérito na nga may ko mu ok soxna Mbène Mbacke mu nga kon yow noo ngi lay tàggatoo Serigne Touba bii. Serigne Touba Mbacke Serigne Touba Mbacke Cheikh Ahmadou Bamba def leen ni ñu magal Xadimu Rasul samay gi